tàmbali yi tamit ñuy wax ne ñu ngi jégalu toogaay fii toog bi ci kanamu sang yi kat yi ci ay baax li ñu wax mooy tàmbali maanaam waxtaan ak si Souleymane doon def jàngat ko ci ay tomb day mel ne nag daanaka lu ci doon wax rek wax dëgg yàlla wax nañu bu ñuy xool dañuy gis ne xëy na ci ñaari tomb rek lañ gis ne wax nañ ci mën a wax tuuti bi ci nekk mooy murid baatu muridullaahi boobu nga xam ne nee na am na murid bu xew ak murid bu fi nekkoon murid nag xëy na nit mën na ko tudde boppam te fekk ñu ko xoolee du ko doon ndax nit ki ba lay nekk muridullaahi day njëkk a nekk abdullaahi Sëriñ Tuubaa boo xoolee ñu ne Tuubaa di abdin muridin saadiq ñu doofu moo jooju fay boobu njëkk mu egg si baatu murid daa wax ñaan abdullaahi lay doon doo nekk itam muridullaahi abdullaahi nag mooy ki am iman am islam am ihsaan iman mooy gëm sa borom nangu am gi te wéetal ko islam mooy nga nangu ko ci ba ihsaan mooy jëf ko ba jàpp gi dana dund gën a moom mooy abdullaahi loolu bu ngeen xoolee mooy li sëriñ bi def ci murid yëpp jox nañu tawhiid kenn ku ne ci sa ñeent li njëkk rek am na tawhiid bu set te takkal na la ba yaa ngi jëfal sa borom te li ngay def itam bëgg ñu dund gën a moom kooku mooy abdullaahi kooku mooy wëkkati nag mën a nekk muridullaahi wala taxe googu ma ne ka koy am abdullaahi lay doon nekk tam muridullaahi daal di jàll nag ci nga xam ne bu ci góorgóorloo loolu mën a jàppale muy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati mu ne mën na koo jàppale ci bu fonkee xidma mën na koo jàppale ci fonkee hadiya ak bëgg say bopp xidma nag dafay dimbali ci bëgg hadiya itam dafay dimbali ci bëgg ki ngay xidma da nga koy gën a bëgg ki ngay hadiya da nga koy gën a bëgg kon bëgg boobu xidma ak hadiya dafay ciy gën a dimbali moo tax kon ci mën naa woote ak murid te fekk murid galis waaw mu nekk abdullaahi door nekk muridullaahi murid beneen tomb bi ci des mooy ak bëgg googu mooy xubb googu nit ki bëgg ngir mu bëgg loola sa borom dafa lay bañ loo àdduna soo bañee àdduna rek bëgg sa borom waaye boo xoolee suñu borom subhaanahu wa taala wax bi wax yonent bi ne ko waxal jullit ñi ne leen bu fekkee bëgg nañ ma nañ la topp suñ la toppee loo bëgg na loolu mooy yàlla day jëflante ak sa yoon bi ci yow xëy na mu jëflante yow rek day jafe ci yow waaye day jëflante ak sa yoon ci yow jëflante gi suñu borom wala jëflante yow ba nga bëgg daf koy jaare sa yoon bi mu la boole moo tax mu ne ko qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni mu ne léeg-léeg buñ ma bëggee nañ la topp suñ la toppee kon danañu ma bëgg maanaam man yàlla it naa leen bëgg topp gi sa yoon bi nag mooy da lay jox bëgg yàlla boobu ni mu la koy joxe mooy daf lay xamal àddina nga bañ ko xamal la sa borom nga bëgg ko àddina fekk xamu ko rek doo ko mën a bañ mukk faa war nañ la koy xamal suñu borom subhaanahu wa taala rek àddina tënkal nañu ko ci benn aaya boo xam ne boo ko jàngatee rek daal di koy wàcc te mooy i'lamu annamal hayaatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad loolu lépp mën nañu ko masali haysil a'jaba al-kuffaaru rabbaatuhu summa yahiju fataraahu musfarran summa yakuunu hutaaman wa fil aaxirati 'azaabun shadiid nee na da ngeen xam ci lu wér ne àdduna du lenn lu po ak po rek po xale ak po mag moo am waaye xeeti histoire yëpp rek ci polo dugg ak tafaaxur mooy li nit ki am rek mu koy namoo ci kaw ki ko amul muy ab am wala ab xam-xam wala alal wala lu mu doon rek mu namoo ko ci kaw ki ko amul takaasur te mooy li nit am mu koy ëppalante ki ci am tam ëppale ko loolu mooy takaasur fil amwaali wal awlaad ci njaboot gi ak ci alal yi yëpp rek ak zina foo toll rek nekk ci waajtaay ak moom faaw jamono bu nekk mu teg sa kanam programme nga soog ko attan ci lépp mel ni mënut a ñàkk waaye boo ko rombee rek mu tegaat beneen ci sa kanam noonu la koy toppee yow rek xatta zurtumul maqaabir maanaam ba nga xëy rek bàmmeel daal lay woo ak faaw dañ lay yee ci nga mën koo bañ soo ko xamul rek doo ko bañ dañ lay wax ñàkk solo ji ñàkk solo gi mooy xamal ne àdduna ci boppam saxul yow mi koy bëgg itam saxul maanaam doomu aadama ñu koy xool daanaka ñu guddatuñ fan wératul matatuñ nit maanaam la nit daan toll tollatuñ la nit daan dundatuñ ko maanaam wér itam jëfatuñ daanaka kon li ñuy bëgg boo xoolee dëgg da ngay gis ne sa xaju tey itam jëloo ndax dañu laa dig lu ko gën tey sax maa indakum yanfadu waaye wa maa inda Llaahi baaqin suñu borom ne yàlla fa moom xayrun wa abqaa maanaam moo gën tey itam moo sax li la jox fii nee na gën te saxul kon waroo ko daal bu fekkee gëm nga ne la leen am na ku
gëm ne leneen am na rek ba mënu ko mën a bàyyi tànn àddina ndax maanaam dafa yàggul nii suñu borom programme wul ci wax ak mën a sax boo ko bëggee du sotti da ngay bañ a nax sa bopp xam ne fii am na ñu la fi njëkkoon te xëy na ñu dem te ci benn système bi doon dox ci ngay dox kon faaw rek bi sëñ ñëw da ngay dem te am na leneen lu yàlla ci lu gën lii nga mën a góorgóorlu ngeen jot lool yooyu mooy yi nga xam ne ci la saytu bi jaar mooy bi yéegu ci àddina ba mën a bàyyi àddina su ko bàyyee nga daal yomb mu mën a bëgg borom ndax bi mu lay xamal àddina ngir nga bañ ko bàyyi ko mi ngi ànd ak nga la xamal sa borom ngir nga bëgg ko ndax sa borom saytaan dafa dikk rek daal lay kenn ku la bëgg a jaxasee moom daal lay wan ne noonu la ku tàng la ku weex la te fekk yàlla dana la rahmaan la rahim la moom day dikkaat xamal la sa borom ci li mu nekk rahmaan ak rahim ci yow yàlla li mu ne bismillahi rek tudd turam muy Allah daf ne mooy yàlla bi nga xam ne mooy rahmaan ci yéen tey rahim ci yéen rahmaan mooy ki leen ëmbal yërmande àddina ju sax ju maase yoo xam ne si tiw ci ki gëm ak gëmul ba ci gàncax gi bàyyi ñu sax tout le monde lay wax lay naan waxtaay rabbi nga xam ne boo baakaar naa waxtaan wala fekk naa dural rahim tam di yërmande yoo xam ne ci la leen dig jéggal gi mu leen jéggal seen baakaar yi nga xam ne ak marché bi moo leen ko yóbbu yu wakkaana bil mu'minina rahima nga xam ne kon yàlla sa xarit la war doon sa yëf da lay xamal sa borom ci anam boobu daal di koy bëgg xamal la ëpp na ci anam yi daal di koy bañ loolu nag moo tax yàlla ne nañ la topp yow yonent bi bu fekkee bëgg nañ ndax topp gi ñu topp yonent bi ci lay jaar ñëw ci lii bu dee beneen sayf bu mu doon ci lay jaar lii ci ay tali bi bañ bàyyi àddina bëgg seen borom su ko defee taxe boobu daal di mën a am nii su ko defee wàllu mahabba kon loo am solo la waaye da ngay jaar fu la ci dimbali fi la ciy dimbali nag mooy li ma wax léegi muy xitma ak hadiya dana dooleel mahabba xitma mooy nga dimbal sa borom subhanahu wa taala ci sa yaram te jëf ji jëm ci yàlla hadiya mooy nga jëfal sa borom ci sa am-am loolu saa boo xamee ne yaa ngi koy def ci ku ko man xamal ne loo def juumoo te doyul ndax lépp la def ci suñu borom rek la koy delloo te ak leer lay doon ci yow itam maanaam li nga joxe bi nga ko joxee sax la leer gi ñëw bi nga ko joxee rek yëg ak neex noonu maanaam leer la daal waaw nga xam ne du nee nit ñi maanaam xeet ma ak hadiya da lay jox bëgg gi sa sayxul te bëgg gi sayxul fi ngay bëgg sa borom moo tax suñu borom mu naan la topp ma rek ma ne la toppal yàlla bi ndax boo ko toppee topp nga man ataa rasula faqad ataa Allah ndax moom moo la jege di nit ne yow moom nga gën a mën a jëflanteel waaye yàlla da ngay jëflanteel moom ci yow moo tax booy jëflante moom yaa ngi jëflanteeg sa borom moom ma ci la lay jegeel sa borom kon am murid daal maanaam nit ki ngir mu doon ko da koy xam ak yéen ngeen ko wàcc ko da koy xam sa borom yi ngeen ko bëgg da koy xam kon yàlla na yàlla xamal àddina nga ñu mën koo dëgg yàlla ñu gën a xamal bopp ngir ñu bëgg ko yàlla ñu gën a dooleel ci lépp li tax ñu mën a jëfee ñu digal parce que ay tere ñu ngi jégalu bu baax jërë ngeen jëf